bisimilah min sadare bisimilah rahmaan barke borom Tuuba salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu mbokki taalibe ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay yi jiite nuyoo bi ziar bi kilifa gi Serigne Mountakha xalif général des Mourides ko ñaanal yàgg fi te ànd ak wér naka noonu la nga koy ziare di ziare xalif général des Baye Fall te ko ñaanal gudd fan ak wér mu yàgg fi te ànd ak wér di ziar Serigne Abdou Latif Diène xalif général Ndiéné te ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér ñu ngi fii tey ci bésu xasida Touba Dakhari Ngooñ ñu ànd ceeg seen YouTube bi di Tayssir TV ñu fas yéene liggéeyal Serigne Touba ñu ànd ceeg suñuy jëwriñ di jëwriñ Modou Diagne ak ñu ànd ceeg Assane Dieng nekk koo xamante ne ku taxaw daara jële ñu bëggoon a ñëw rek daal leen nuyoo la ak mbokk taale salaamaaleykum Assane ñu ngi lay ziar. waaleykum salaam wa rahmatulah ñu ngi lay ziar waat di leen delloo njëkkal bu baax a baax. dañoo bëggoon rek nga indi ay kàddu yu seede ak yoo xamante ni ci taxawaayu bés bi la yoo xamante ni maanaam mbokki taal bi nga xam ne ñoo nekk extérieur te nga xam ne ñu ngi dégg ak lépp loo xamante ne xew na ci bés bi ñu ngi bëggoon rek ay kàddu. waaw jërëjëf jawrin Iri bismillahi rahmaani rahim auzu billahi mina shaytaan rajim mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen yéeguwaay bu baax a baax di rafet lu baax également taxawaayu bis bi yaakaar naa cant Dakhari Ngooñ ñëpp xam nañ ko te depuis ba mu commencé ba léegi wax dëgg yàlla gis nañ ci ak yokkute bu baax a baax a baax muy ne ay nekk ay ndaw yu takku di liggéeyal sëñ Touba te comme li ma waxoon benn bis rek liggéeyal sëñ Touba moom amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am te macha allah ndaw yi takku nañ vraiment wane seen tofeel wane seen ngëm-ngëm wane également seen passif te yaakaar naa mbiru sëñ Touba passif ji moom moo ci jiru te xale yi war nañ ko ci boobu léegi mag ñoo si ñaanal lañ leen wax dëgg yàlla bañ xale yi ñemee nangu cee bay seen waar te également tout temps ki muy jigéen ñi ndaw ñi kenn ku ne war nañ ko vraiment war nañ ko sa kamtalaay kattan kon di wax ne wax dëgg yàlla daal kuy dégg suñu kàddu xam ne ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax ni fi nga teg seen tànk foofu rek la amaan nag mbir mu baax boo ci commencé dina métti lool waaye li am solo mooy nga gëm ko rek xam ni moom mbir mi amul tànk gannaaw gëm-gëm rek moo ciy tax ak pas-pas boobu aussi ñu gën ci gën a doole bu baax a baax ngeen cee góorgóorlu di ñaan suñu borom également lépp lu ñu fi wàcc ci kamil bi ñu fi wàcc ci suba gi yàlla suñu borom def ci tawfeex mu yokk ay kawte ak yi ngëneel yu bëree bëri yu sax ci dëkk bi di leen jaajëfal. macha allah dafa la gàdde am na solo macha allah rabbi di la jaajëfal bu baax a baax lay ñëwaat ànd ak suñu magum taalibe ak Modou Dieng ñu ngi lay ziar wér. salaamaaleykum maa leen di nuyu di leen ziar bu baax dëgg yàlla ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci taxawaayu ndaw Dakhari Ngooñ cant yi amatina solo sax laay wax bi yàlla dogalee ngeen doon ay ndaw taxaw ci depuis bi ngeen ko commencé ba léegi amoo leen ci tànku ginnaaw tànki kanam rek ngeen ci am yàlla dogaloon mu amoon li fi jaaroon ci réew mi di wàllu corona bi fi amoon tax mu amoon teg mais wax dëgg yàlla ñëwaat bi ngeen ñëwaat taxawaat cant yi ànd koog waa dëkk bi ànd ko ak mag ñi kilifa yi wax dëgg yàlla amuñu seen fay yéen ndaw ñi kon ñu ngi leen di ñaanal yal na leen Serigne Touba fay mi tax ngeen di def wax dëgg yàlla amuñu seen fay ndax ngeen ne ay ndaw yoo xam ne ay référence ngeen tey bu yàlla dogaloon ngeen doon yeneen rek yoo xam ne yéen ci beneen yoon nekk ci musique bi nekk ci football bi nekk ci yeneen bu boobaa suñuy rakk rek ngeen di doon kon tey bu ngeen ñëwee andil ñu lii di sant Serigne Touba di ko def chaque tabaski wax dëgg yàlla amuñu seen fay kon jeunesse su Dakhari Ngooñ ñëpp ñu ngi seen ginnaaw comme ni àndandoo rek doon benn say di xàccandoo di dóorandoo di leen ñaanal nag ngeen yàgg fi lool di ñaanal nag suñu magu kilifa yi suñu magu dëkk bi ñu leen ñaanal bu baax ñoom ñu yàgg fi lool yàgg a jiite ndaw ñi yàgg ñoo jiite ñoo ñu may fit ndax wax dëgg yàlla dañoo judd ñëw fekk leen ñu doog ñoo xam ne nii dañoo bëgg Serigne Touba di dund sëñ bi carrément ñu xam ko ñu nàmpatal ñu si ban toll nii kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal ngeen yàgg koo taxawee daal jërëjëf. macha allah macha allah am na solo ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax wax dëgg yàlla ndax moo doon na ko macha allah. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyuwaat bu baax di leen ziar di continuer waat interview yoo xam ne ñoo ngi ko doon amal fii ci bésu xasida Touba Dakhari Ngooñ di sant mbokki taalibe yëpp seen taxawaay rafet na lool macha allah mu mel ni jëwrin yi dafa am koo xam ne moom lañ taxawal ni muy jëwrin Daouda Diagne moom mi nga xam ne moo jiite ñi nga xam ne ñoo nekk ahlu café ñuy rafetlu ñoom tam seen taxawaay bu baax ndax bis boobu ba léegi buñ jàppee bis ba léegi ñu ngi ànd ak ñoom liggéey bi te gis nañ taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci
mu rafet lool mbokki taalibe yëpp di ko rafetlu kon dañ koy jox kàddoom moom mu wax ñu seen taxawaay ci bis bi ak maanaam bis bi ñoom nan lañ ko gisee ak fan lañ bëgg bis ba yegg fa kon bisimilah sëñ Daouda Diagne jox ko mu nuyoo. salaamaaleykum mbokki taalibe yi maa ngi jaar ñëpp di kontaan ci invité bii nii maa ngi nuyu mbokki taalibe yëpp di ziar ñëpp di xam ni lii nag moom ñu nekk muy Ahlou Café bi sama mbokki taalibe yi ñi ma ci àndal ñëpp maa leen ziar muy mag ak ndaw ñëpp ñi ci ànd ñi nga xamante ne ban ko taxawalee ba léegi ñoo ko taxawal ci commencement ci ñeenti weer te ñeenti weer yi ñun ñëpp nga xamante ne muy góor ak jigéen kenn ku ne jaayante nga joxe 10 000 francs góor jaayante na joxe 10 000 francs jigéen tamit jaayante na joxe 6 000 francs loolu loo xam ne ay jaayante yoo xam ne dañ ko fas yéene woon def ay berne yoo xamante ne moom loolu la def ci jouru cant gii nii mboolem berne rek luñ fi def loo xamante ne gis nañ ko fi muy ay wàllum laax rek ay wàllum café ak yeneen yëpp ak soxna yi ci àndal ñu xale yi ndaw yi ñoom ñëpp kenn ku ne jaayante jël sa alal def ko ci ngir Serigne Touba man leen mbir mi nag moom am na tàmbalement waaye amul fu jëm waaye mbiri Serigne Touba moom lépp lu ci waay def rek defaloo ko kenn ku dul sa bopp moo tax man leen amul góor amul jigéen ñun ñëpp nan jaayante jàpp bis bi ni kenn ku ne boo ko jàppee ni sa bis rek incha allah bu neexee yàlla suñu borom lépp lu sumb dinañ ko yeggale lii nag moom commencement la rek ci Ahlou Café waaye bëgg nañ moom Ahlou Café moom dina romb fii ba dem ba bis yi lépp loo xamante ne mooy jëm ci bis yi ci Ahlou Café lay jóg incha allah moom suñu mébét loolu la te ñoo ngi ñaan ci ak bis bi lépp loo xamante ne def nañ ko te lépp xamante ne wóor nga ci sa ñaq yar na de sëñ Touba fay waaw ñoo ngi ziar baax ak sa Serigne Daouda Diagne macha allah kaddu yi am na solo lool kaddu yi soññe la santaan nañ ci bu baax a baax Serigne Touba di leen ñaanal yéen tam seen taxawaay yàgg lool waaw comme ni nga ko waxee rek bis moom bisu ñëpp la kon dañ ci santaat Serigne Touba bu baax a baax di sant ñi nga xam ne teew nañ ci yëpp di sant mbooloo yi nga àndal ñëpp ñu ngi leen sant bu baax di rafetlu si taxawaay bu baax macha allah taala jërëjëf